أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi déglu bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci jataay yi xam ngeen ñoo ngi tolloon ci mujjug Isa ci jamono yi ñu weesu te ñu am yéene mottali rek jàng bind boobu ñu doon jàng mu des ay tomb yoo xamante ne dañ koy jeexale dundug Isa alayhi salaam mooy ne jóg gi ñu wax ne Isa jógoon na ko feeñu ay taalibeem dénk leen te ñu bind ko ci Anaajil yi loolu danañ ci leeral tuuti waaye ñaareelu tomb bi kon ñu ngi ciy leeral wàcc gi Isa war a wàcc ak ci mbiru jamono tamu sax ci alquran ak ci xadis yonente bi yu wér yi ñetteelu tomb bi ñu ciy leeral juyoo gi nasraan yi juyoo ci jëmmi Isa ñeenteelu tomb bi juyoo gi ñu juyoo ci Anaajil yi ci injil wute lañ ci wute juróomeelu tomb bi wute gi am ci biir injil yi bu defee nag ñu jeexale jàngat jeexal ko ay jàngat ci li ñu war a mën a dégge ci dundu Isa ñu naan yàlla mu defal ñu tawfiq kon tomb bu njëkk bi mooy jóg gi ñu wax ne Isa jógoon na ko feeñu ay nitam ci ginnaaw bu mu faatoo bu mu am ay ñaari fan ñett ndax ajjuma ci ngoon lañ wax ñoom ne ci lañ ko sëlëb mu fanaan yendu gaaw ba bët set di dimanche mu jóg noonu lañ koy waxe ñoom kon jóg googu rek dañuy wax ni dafa jógee ca bàmmeel ba ñu ko dencoon ca dañuy waxe dañuy wax ni ku ñuy wax Marie Magdala lañ ci wax ak meneen Marie moo xamante ni ñoo àndoon mooy woy juru Yaqub Isaac ñooy ñëw ngir ziyaare su barab bi te ni ñuy binde ci injil Matta nee na mel ni malaaka jiitu si leen doj wu mag wi nga xamante ni moom la ñu tegoon ci kaw barab bi te la taxoon ñu teg ko ci li ñu koy waxee dañuy wax ni nañ ci teg doj wu rëy ci kaw barab bi te di ko garder boole ci ndax lu ko mooy taalibe yi dinañ ñëw génnee ko ngir dëggal li mu waxoon ni dinaa ñëwaat dinaa leen feeñuwaat sama ginnaaw bi ma demee kon nañ ci teg dëj bu rëy ba noppi di ko garder ngir ñu bàyyi ñëw di ko fële di ko yóbbu di wan nit ñi leen dafa jóg kon loolu moo tax ñu tegoon ci dëj bu rëy di ko garder boole ci ñu wax ni dimanche ci fajar ca fajaru dimanche la Mariam moomu ñëw ñaari Mariam yooyu ñëw am malaaka jiit leen ci barab bi dërëm dëj bi ba mu randu mu toog ci biir bàmmeel bi sol mbubb mu weex ba ñu ko gisee dañoo tiit malaaka mi ni leen bu leen tiit xam naa ne Isa ngeen di seet waaye nekku fi ndax jóg na ni mu leen ko waxoon dem leen ci birab ba ñu ko tegoon ngeen xool foofu te na ngeen dem ca saasi yi ci ay taalibeem xamal leen ni leen jóg na ma ngi leen di jiitu ji fa ñuy wax Galile mooy Jalil dem leen foofu foofu yi ngeen koy fekk fa ngeen koy gise ñeneen ñi ñaar ñu gaaw dem ànd boole tiit ak dëkk Isa dajeeg ñoom ci yoon wi ñu fi dootal ko moom ci jëmi boppam mu xamal leen dem leen ci sama mbokk yi ci Galile ngeen xamal leen dem leen ci sama mbokk yee
ci taalibe yi ngeen xamal leen nañ dem Galile Galil foofee fa la ñu may gise ñu wax nag ba ñu fa demee mu feeñu leen jox ñoom fukki xawaari yoon yooyu ak benn ak ñaar wala ak benn buñ génnee ki nga xamante ne moo ko trahir mu wax ak ñoom waar leen dénk leen ñu jàllale woote ñii la ko injiilu Matta andi waaye nag ñetti évangile yi ci boo xam ne da nga ko fekk lu mel ni muy Marc ak Luc ak Jean yàlla xam allahu alam waaye li ñu ñor nag du loolu mooy wàccug Isa jëkk bis penc tam bokk ci mandarga yi bis penc yi wàccug Isa kon ci li ëpp solo ci mandarga yi bis penc ci la bokk ni ko Saïd Ramadan al-Buuti yu waxe ci téere bi ñu wax Kubra al-Yaqiniyaat dafa wax ni Isa day ñëw fii ci suuf ginnaaw bu mu yiiroo ginnaaw bu mu nëbboo làqutoo lu yàgg ci malakutullah waxit ni dund ga mu doon dund ba ñu ko yónnee fii moom la continué di ko dund ba ni ñu wàcce wàcc kaw suuf moo ngay dund foofu bu ñëwee dina sax ab diir di taxawal xaqida islamiya te xaqida boobu moom la ko yàlla yónni ko mbooleem mbokk yonente mi bu ñëwee it sharia islamiya bii lay jàllale bii ñu yónnoon ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul muy amaat wax yu bu yees bu jóge ci yàlla mu ne ci lii kon danañ ci xamee ni ak wàccam dàqonte wut ak ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabiyin waaye dàqonte wut ak it folli gi sharia yonente bi sallallahu alayhi wa sallam folli bépp sharia bu du ak sharia ndax bu ñëwee ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay àtte mu ne liy tegtal ci loolu dafa sax ci alquran sax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu dalil alquran bi mi ngi ci andi aaya bi di wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha isa bna maryama rasulallah wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin subbiha lahum wa inna alladina salafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittibaa dhann wa ma qataluuhu yaqina bal rafa'ahu allahu ilayhi wa kana allahu azizan hakima wa in min ahli alkitabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida kon liñ jublate ci aaya boobu rek aaya boobu mu wax te sunu borom di ci nett li wax yahuud yi ñuy wax ne dañoo rey Isa ibn Maryam ni doon yonent yàlla waaye yàlla teg ñu rey ko sëlabuñu ko waaye dañ leen a niroo leen kuñ jàpp ni moom ak ñu rey kooka jàpp ni Isa la ñu dafa fekk réew bi sëlabuñu ko daani ña cay wuute it ci sikki sàkka da mu ne nekk amuñ ci xam-xam bu leer lu dul njort rëy ñu ko yaqin waaye yàlla moo ko yëkkati te yàlla aziz la mooy ku tedd la ku jafe la aziz mooy ku am tefan la xakim la mooy ku xereñ la mooy mbir mu ne dina ko teg comme wante ko waaye ay bi mu wax ne wa in la ca topp mooy wa in min ahli kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahidan loolu mooy saahib bi ci aaya ndax wax ji mu wax ne wa in min ahli kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi li ci mooy kenn ci ahlu kitaab du def gannaaw boo Isa wàccee te du gëm na Isa jëkk muy faatu loolu ab dalil la ak tekkal bu leer la buy tekk la ne Isa kon faatu dund ko bi mu doon dund mënu ko di ko dund jëkk muy faatu ne ku bokk ci ahlu kitaab du def ayat ñaareel bi ci alquran mooy li muy wax ni walamma duriba ibnu maryama masalan ida qawmuka minhu yasudduun wa qaalu alihatuna xayrun am huwa ma darabuuhu laka illa jadala bal hum qawmun xasimuun in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnaahu masalan li bani israil walaw shi'naa جعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة
fala tamtarunna biha wattabi'uni hada siratun mustaqim. kon loolu aaya bu ba tey liñ tuddoo andi ci mu doon shahid mu doon dalil mooy wax ji mu wax ne wa innahu la ilmun lisaa damiri wa innahu la wax ne mu ngi dellu ci Isa mii aaya doon waxtaan lam jublu mooy Isa ab tegtal la buy tegtale ak wàccu Isa ab tegtal la ci taxawaayu bis ci ni bis ak am na sax beneen njàng boo xamante ni dafa jàgg xiyaas ni dafa saal moom day jàng wa innahu la alamun lisaa mu ne lii mu wax ni muy ni ñëwug Isa dalil la ci bis mooy maanaa mi nga xam ni baatub mufassiroon yi yëpp dëppoo nañ ci borom xam-xam yi tafsir yëpp dëppoo nañ ci ni loolu mooy maanaam aaya bi buñ jëlee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni Buxaari yu ak Muslim nettali nañu jëlee ci Abu Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ni Ibnu Maryama di dana xaw a nekk ci yéen ab atte dina wàcc nekk di ab attekat di leen atteel doon attekat bu maandu boo xam ne dana toj croix yi dana rey mbaam xoox yi dana wàccee xare dina sippi ab xare dina ko teggi xare nee na jamono boobu de alal dana bari ba kenn du ko soxla kooku jox du ko nangu boobaa de benn sujjóot képp mooy gën adduna ak li ci biir xadis boobu Buxaari loolu suñu ko nekk walladi nafsi bi yadi la yusikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam hakaman adlan yaksiru saliba wa yaqtulu alxinzira wa yadau alxarba wa yafiidu almaalu xata la yaqbalahu ahadun xata takuna sajdatu alwaxida xayran min addunya wa ma fiha. xadis ñaareel bi Muslim nettali ko ak Abu Daawud ak Tirmisi ak Ibnu Maaja jëlee ko ci Xusayfa ibnu Usayd al-Xifaari radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa ñëw fekk ñuy waxtaan mu ne waa ci lu ngeen doon wax ñu ngi bis penc la ñu doon wax mu ne leen du taxaw mukk ndara bu da ngeen gis fukki mandargaal yi ñoo xam ne dañu gis dañuy saxaar dañuy gis ak dajjaal masihu dajjaal dana am daabba bu génn feeñ dana am jant bi dina fenke ci muy soo Isa dina ak wàccu Isa ak génnu feeñu bi Yaajuuj ak Maajuuj ak ñetti tremblement de terre benn bi ci penku benn bi ci soowu benn bi ci jëf xaram lay amee la ci mujj nag mooy safara soo xam di génn ci Yaman di dàq nit ñi jëme leen fa ñu leen war a daje fa leen suñu mën jógee xadis boobu kon moom Muslim moo ko nettali ak Abu Daawud ak Tirmisi ak Ibnu Maaja jëlee ko ci Xusayfa ibnu Sayd ibnu Usayd al-Ghifari radiyallahu anhu wax ne talaa alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu natadakar fa qaala ma tadakaruun qaalu nadkuru saa'a qaala innaha lan taquma hatta taraw 10 ayat ad-dukhan wad-dajjal wad-dabba wa tuluu'a ash-shamsi min maghribiha wa nuzula Isa ibn Maryam wa khuruja Ya'juuj wa Ma'juuj wa 3 khuruj خف بالمشرق وخف بالمغرب وخف بجزيرة العرب وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى محشرهم. بتي إمام أحمد نتلنا موك أبو داود ak Ibnu Jarir at-Tabari Abu Hurayra radiyallahu anhum wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente yi mbokki ay doomu baay rek ñu bokk benn baay ay ndey nag lañu bokkut yonente yi ñu mel ne ay mbokki doomu baay ñu bokk benn baay te bokkuñu ndey day maanaam loolu mooy benn tawxiid bi ñu wax ñoo ko bokk sharia yi nag mooy wuute sharia yi ñooy wuute ngir xikma fi bokk moom yonente bi mu dolli ci ne man mi di maa gën a yey ci Isa ci nit ñëpp maa gën a yey ci Isa ndax benn yoon dafa sama diggante ak moom te dana wàcc
waaye boo leen ko gisee na ngeen ko xam ndax nit ku digg doomu la boole diggante xonq ak weex bu ngeen ko gisee day mel ni bopp ba day topp ak doon te tuut bu ñëwee dina dammute kurwaa c'est-à-dire kurwaa dina ko dammute dina rey mbaam xoox yi dana sippi impo galak woo nit ñi ci islam jamono nit ci la yàlla yi tasaare ngir yëpp ba mu gis ngërum islam ci lay yàq lépp ba mu gis islam ci jamono nit ci lay rey moom masih ibn Isa mooy rey masihu dajjal dana ci am 4 fukki at doog a faatu jullit yi jullee ko loolu xadis yonente bi la moo xam ne Ahmad moo ko nettali ak Abu Dawud ak Ibnu Jarir ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu kon ahadis yi ma nettali tegtal yi ma wax ci alxuraan ak ahadis yi ma wax moo tax jullit yëpp ànd fas ni Isa dana ñëw ci mujj jam ñun foofu lañ ko suñu ngëm ci wàccu ko Isa am na ñenn nag ñu néew ci ay jullit nag ñi ci wóote tawil xadiis yi ay it ñu firee ko neneen waaye ñooñu duñ ñi ngi limaale ndax bari luñ loolu lool kon jiyoo gi am ci nasraan yi ginnaaw Isa te suñu borom nett li ci alquran ni is qaala allahu ya Isa mu ni yàlla dafa wax Isa ni ko inni mutawaffiik wa raafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru boo xam ne sax na moom sa Ramadan ñu baatu mutawaffika bu jéegi nag ñooy nattable faatu Isa di wax ni faatu na di del faat foofu lañ ko teg baat mutawaffika te al wafaatu dañ koy tuddee faat dee waaye fekk ne majaas la ci waaye dëgg ak tawaffi la muy tekki mooy jël sa ak ba mat maa na koy jëfandikoo ci dee maa na koy jëfandikoo ci leneen lu dul dee muy jël sa ak doo fekk mën a tekki dama lay jël ba mat li nga ma amee ma jël ko ci yow ci lu muy tekki nit ak rek dafa ko jëfandikoo ci dee waaye majaas la ci majaas mun nag ñoom daal rek seen sukkandiku waaye dëpp ci ni faatu na mooy baatu bu tawaffi ko jël suñu borom wax ni wa jaa'ilu alladina ittaba'uuka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama summa ilayya marji'ukum fa ahkumu baynakum yawma alqiyamati fima kuntum fihi taxtalifun nee na ko danaa la yëkkati jël la yëkkati la indi la fii ci kaw waaye dinaa la laabal seetal yi ci ñi la weddi ñi la topp yi dinaan def ñu kawee ñi la weddi ba yawmal xiyaam fii ngeen di del si ma àtte leen yawmal xiyaam ci li ngeen doon werante li ngeen doon juyoo daa ci teg ni fa amma alladina kafaru fa u'adhibuhum adaban shadida ñi weddi dinaa leen mbugal mu tar wa ma lahum min nasiri wa amma alladina amanu wa amilu salihati fa nuwaffihim ujurahum mooy li ma waxoon léegi ci baatam nga waxee mooy matal leen seen ak bañ ma sëkk seen ak ba ma sëkk fa nuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin kon wóote gi ci mbirum Isa boo demee ci téere Qisasul Anbiya bi Ibnu Kasir def jël na ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu wax ni àndandooy Isa dañoo juyoo ginnaaw bu ko suñu borom yëkkatee ay wax yu bari lañ wax yu bokkut ñenn ci ñoom dañoo wax ni Isa daal jaamu yàlla la woon di ndawam lu mu yónnoon yàlla yëkkati na ko ñooñu ñooy jullit yi gëm-gëm gu sell gu tegu ci aw yoon waaye ñeneen ñi def ni kii doo yàlla moo doon jëmmi yàlla ñu koy wax nee na ab kuréel la bu ñu tuddee al yaqubiya am beneen kuréel bu ñuy wax an nastori yi ñu wax ni Isa doom yàlla ñetti wax yooyu mu ci wax moo ci am wax ju jëkk ji nag ci ni jaamu yàlla la di ndawam lu mu yónni woon yàlla yëkkati ko loolu yi mooy di dëggu ñaari wax yi ci def nag ay neen la ak kéefër la moo tax suñu borom wax ci alquran ne faxtalafa al ahzaabu min baynihim
fa waylun lilladina kafaru min mashhadi yawmin azim mu ne Isa ma ne Isa ci jëm bopp nit dafay dàq lu dul ni jaamu yàlla la ci jëm bopp te loolu mu ngi feeñ ci aaya bi suñu borom wax ni iz qaala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min dunillah qaala subhaanaka yàlla dafa wax ci alxuraan ni dafa wax dana bis pénc bis dañu ñëw bis pénc suñu borom dana wax Isa ni ko ndax yaa wax nit ñi leen jël leen maasoo yaay jàpp ni yàlla mu ni ko xalaatuma subhaanaka maa yakunu li an aquula maa laysa li bi xaq lu ma yeyoo xalaatuma ko in kuntu qultuhu faqad alimta su ma ko waxee xam ne taalam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsi li ci man xam nga te xaw ma li ci yow innaka anta allaamul ghuyuub ndax lépp lu fàgg yow yaa ko xam maa qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudu allaha rabbi wa rabbakum waxuma leen lu li ma digaloon muy jaamu leen yàlla nii sama borom di seen borom wa kuntu alayhim shahidan maa dumb ci ma nekk nag di shahid di seere di féeg maa nga fa waaye nag falamma tawaffaytani ba nga ma jëlee kunta anta raqiba alayhim léegi yaa leen di contrôlé wa anta ala kulli shay'in te yow umpale wu dara fekk ne lépp in tu'azzibhum fa innahum ibaduk ba leen mbugalee daal say jàmm wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim boo leen jégalee it nag ku xarañ nga ku xam fi ngay teg sa mbir loolu mooy ne Isa saxal moom ci jëmmi boppam ci bés ba ko suñu borom laajee ni ko ndax yaa leen wax ni leen ñu jàppale yàlla yaa si yaay bàyyi ma tontu la Isa boobu leer suñu borom nag li mu digal ci alquran ñun jullit yi mooy ñu gëm yonent yi yëpp ginnaaw buñ gëmee yàlla gëm ni yonent yi mooy leen gëm téere yi mu wàcce woon ci yonent yi loolu mooy ndigalul yàlla li mu digal jullit yi ci alquran yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladi nazala ala rasulihi wal kitabi alladi anzala min qabl mooy yéen ñi gëm na ngeen gëm yàlla gëm ab yonent gëm alquran ji mu wàccee ci moom waaye na ngeen gëm it téere ya mu wàcce woon njëkk ko daa see teg wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida képp ku weddi yàlla de weddi ay malaika weddi ay téere ak yonent weddi bi fecc tawreet nag di alquran tudd ndax mooy ancien testament bii ci bible bi wala du moom am na benn gëstukat ñuy wax Maurice Bucaille wax na ni kat tawreet nag bokkul ak ancien testament bii chrétien yi yor ndax dañ cee dolli ay téere yu bari yoo xam ne nekkul ci téere yañ bind ci Bible kon chrétiens yi ñoom nangu nañu tawreet bañ bindoon ci Bible waaye nag dañu caa dolli ay ndolle man la wax waaye nag li am mooy nee na yahuud yi reconnaître ñu genn wax yi gu ñëw ginnaaw tawreet naka noonu masiixi yoone yi muy chrétiens yi ñoom itam reconnaître ñu genn wax yi gu ñëw ginnaaw Isa ak xawaar yi Isa ak ñoom ak talib yi gëm moo tax alquran dañuy jàpp ne sukkandiku ci mook sukkandiku sax ci seytaane ñooy am dañ naan xalaat figure yi seen suñu borom wax ci alquran wa aatinahu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil kon juyoo ci jëmmi injil juyoo wal injil la fa wax lan moo sabab ñu gis ay anajil ci lu dul benn injil boo demee ci téere bi ñu wax al bidaaya wa nihaaya te ibnu kasir taalif ko wax na ni mbooloo wax na ni injil ñeenti nit ñoo ko tuxale ci Isa ñeenti ñooy mooy Matta ak Yohanna mooy Jean ak Luqa ak Marcus Luqa mooy Luc Marcus mooy Marc
mu ni Matta ak Yohanna moom sax na ni fekk woon nañu Isa jamonte ni ak moom waaye nag Luc ak Marc de ñoom fekkewuñu jamono Isa la natt bi ñu ba xam lañu wax waaye ñaar ñooñu sax Ibnu Kasir tudd muy Matta ak Yohanna di fekke woon nañ jamono Isa sikki sàkk bi ci Maurice Bucaille andi ci téereem boobu mu tuddee alquran wa tawra wal injil wal ilmul hadis muy la Bible le Coran et la science mu ni téere boobu wax na ci moom Maurice Bucaille ci nattable gu muy nattable ñaar ñii ñu saxal ñoom fekkoon nañu Isa mu amee nattable ci ndax ñoom ñooy ñu bind téere yu ba tey dëgg la amoon na Matta mu fekkoon Isa amoon na Jean moo jamono woon ak Isa loolu te nattable ko ci xawaar yoon waaye ndax ñooy ñii moom ak sikki sàkk xaw ma mu wax ci ni lu aju ci Jean li chrétien yi li ñu baaxoo andil ci aw melo mooy ni ku jege woon Isa la ci ay mbir daal waaye nag li jafe ci ñun ñu seddli ko mu leer ci ñun mooy ndax Jean moom mi jege woon Isa ndax moo bind injil bi ñu tudde injilu Jean loolu mooy ku ci bëgg ay loolu nga dem yéen téere boobu mu tudde la Bible le Coran et la science ci biir loolu mi ngi ci bu dee wàllu Matta injilu Matta li ñuy wax ni Matta moom itam ci ñu fekkoon Isa la naattal yam ci andi moom itam mooy dafa wax ne li wér daal mooy jamono biñ ko moom nanguwuñ ni Matta moomu kenn la ci taalibe Isa yooyu di fukk ak ñaar yooyu yamu tànn mu ñëw jàpp mukk ni moom ñii mooy moomee daal ni ndax am na benn point bu leer bu feeñ ci biir mbind mi am na lu leer ci buñ xamul kan moo bind mbind mi xam nañ ni ki ko bindoo ab juif la ndax vocabulaire yi ñu jëfandikoo mufradaat yi ñu jëfandikoo mufradaat palestinien tahrir bi tahrir yoonaan yi la muy grec am nañ lu leer ci ni ki ko bind bokkul ak Matta moom ak jonta xamuñ na lu tudd waaye loolu moom ci biir gëstu yi lañ xam ne ci biir loolu biir évangile yooyu ñeenti évangile yooyu am na ay woote ci biir bari ak ndolle ak manqué te ci ay bés ci ay jamono ci bokk xoolee ci ba jële moom muy wax moom Maurice Bucaille ba tey ni am na ay woote yu bari yu am solo yu matal lijjanti ci biir injil yi diggante injil Yohanna muy Jean ak anaajil yi ci ne muy wuute goo xam ni jiyoo goo xam ni ngi addi ci wàllu dir bi Isa am ci dir bi ñu ko yónni dir bi ñu ko am wuute gi foofu am ni tax mu ni Matta ak Marc ak Luc ñoom dañoo wax ni benn at la te am ba demee ci Jean la ma wax mooy ëpp na ñaari at kañ moo ci wax dëgg Matta moo nekk ci dëgg wala Marc wala Luc wala Jean moo nekk ci dëgg loolu kon mooy sikki sàkkat bi Maurice Bucaille andi ci juyoo ga ñu juyoo ci biir ci xalaat yi sikki sàkk yi mu andi ci ni ndax Matta moo may jamono fekk Isa mooy bind Bible bi mooy bind Injil bi ndax Jean moo may jamono fekk Isa ndax moo bind bi kon xalaat yooyu di ci andi ci ay wuute ak wuute yi ci biir na nga xamante ne ay natt lu am kon loolu moo aju ci wuute yi ci nasari wuute ci jëmmi Isa ak wuute yi ñu wuute ci Anajiil bi ak xalaat bi ci borom xam-xam yi am kon bu loolu jàllee danañ ci tiré ci li ñu doon jàng muy question Isa dinañ ci jëlee fukki jàngat lu mat juróom-ñetti jàngat insha allah yoo xamante ni ci biir loolu lañ koy dégg ba ca jëkk ñu ngi koy jàngate ci
xisab Zakariya ci sàkku gu mu sàkku ci sunu borom doom gannaaw bu mu xoolee ba naagu ci xam-xam yi ñu tëral yépp ci nangam mënta nekk mu gëm dogalu yàlla xam yàlla mën na lépp mu sàkku ci moom doom danañ ci jàngate ni jullit bi na xam yàlla lu ne mën na ko wallahu ala kulli shay'in qadir gëm yàlla bokk na ci nga gëm ni yàlla mën na lépp ba lañ xool ba ni nangam mënta nekk sax ci seen tëri bopp ak seen xam-xam bopp ak lu mu yanu maanaa ak luñ ko gis mu wér-wér rek nga gëm yàlla mën naa def lu dul kon sàkk boobu doom ab bés bu am solo ci ñun jullit yi te doom ju baax it nit jàngi ci ni war mat ni sàkku ndax yonente bi kat dafa wax ni nit bu faatoo léppam day taxaw ba mu des ñett ci biir xam-xam bu mu jàngale woon di ko jariñoo njariñ loolu dina ko fekk fa mu nekk waaye sarax bu mu fi bàyyi it muy dox sarax boobu fekk mi ngi dox yoolu sarax boobu dina ko fekk fa mu nekk jàkka ja tabaxat daara joo tabaxat kër goo tabax ngir fuqaraaw yi teen boobu bën nag lu mu mën a doon rek loolu lu mat a kantewoo di ko def la ngir ci fekk ci jëf yi fekk doomu aadama ci bàmmeelam ginnaaw bu mu faatoo lu yàgg jëf yi di ko ni ko fay fond bi yooyu ci la bokk waaye bi ko ñetteel nag mooy doom ju baax joo fi bàyyi ju lay ñaanal suñu borom ju lay ñaanal yàlla loolu ba tey doom ji kon dégg nga sa jëf la nga bàyyi ko fi ñu continuer di la ko fay ila abadi la abad waaye li ñuy jàngee ci xisab Zakariya boobu ginnaaw buñ ci jàngee ñaan doom ju baax ci jamono boo jàppee ni mënatu ta nekk ña ngi koy jàngewaat ci ñaari leçon bi nii nit kat bu ñaanee suñu borom ba may ko lam koy may na ko fayewaat sant yàlla sant bu bari ci julli yu bari di sabbaal yàlla di ko tudd di ko sant di ko jóot suba ak ngoon na bari li lu muy jaamu yàlla ngir sant ko yàlla kon nit ki bu ñaanee suñu borom ba suñu borom may ko na wéyal jëf ju baax ngir sant yàlla jëf gi ci muy jëfaat yi comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli ba tànk yi neew yi dañ ko laajee tax yéen fi yàlla li gën a subax ak jëf yi mu di wax afala akuna abdan shakura ndax kon bu ma suñu borom defee li def donc du ma ko sant kon da ngay jaamu yàlla di ko ñaar di xeemeem di ragal la nga bëggoon ci àdduna mu leer nañ ñi nga ñaan ko suñu borom ba mu may la ko yëg nga continuer jaamu yàlla ko nga sant ko yàlla ñu ko déggee ci wax ji suñu borom nekk ci Zakariya ni dafa junj ay nitam ni leen an sabbihu bukratan wa asiya da ngeen di sabbaal suba ak ngoon waaye danañ ci dégg it ci yar gi Zakariya yar sayyidatuna Maryam ne ndeke yar nit ci ron jaww ju baax ak ub ragal yàlla lu am solo la bokk bañ na lu mën a soppi ci nit ci bari lu mën a def mooy jaww ji rek nga defal jaww ji bu baax rek yar suba waaye danañ ci dégg it ni ragal yàlla lu bari ay yiw la ay njëriñ suñu borom dafa def wërsëgu nit ñi muy dox ci ay sabab yoo xam ne nit moo koy lijjanti coono nit it mooy indi wërsëg loolu luwaa bu leer suñu borom tëdd ci kaw suuf moo tax mu digle ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah saa bu ñu julee ba noppi da ngeen tasaare dem sàkk bi ay xewal ci mënu yàlla waaye nag du tax na ñu teew na ñu xam ni wërsëg yëpp nag teguwul rek ci kaw coono doomu aadama boobu akub yëngatu ndax am na yeneen wërsëg yoo xamante ni dina taxaw ci lu ak coono ci lu def moom la Cheikh Mala Aynayni wax ci ay bayit ni asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan
tawakkulun salaatun sadaqa kadaka listigfaaru wattaharruku walkullu fi alqur'ani jaa mudraku lakinnana li jahlina lam na'mali illa bima yut'ibuna min amali amale dafa wan yi saw wasa kat juróom benn la yoo xam ni yu wóor la te yëpp a ngi ci alquran sax ngi ci alquran sittatun muhaqqaqa daal ni tuqaa moo ci dëkk te suñu borom wax ci alquran wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib te mooy moytu li suñu borom di bañ di jéem la muy digle boo ko defee dana la wërsëgale foo ko foogee bépp xat-xat boo dugg yi dana la ca génn kon tuqaa moom sax ni ci alquran bi ragal yàlla day dolli wërsëg bi di jël ni ci xat-xat mu ne tawakkulun foo ko suñu borom wax ci alquran mooy wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbu képp koo xamante ni sukkandiku ci yàlla yàlla dana la doy mooy dana la fegal lépp loo xamante ni waroon na laa tiital ci mbir na la julli salaatu mu ne julli bokk na ci saw ba sax suñu borom wax ci alquran ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narzuquk dañ ci dégg ni kon julli fonk loo ko sa njaboot dana doon di wërsëg ci lu coono bokk ñu sos sadaqa alquran moo ko wax moo ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin sarxe bokk na ci liy yokk liy saw wërsëg parce que borom wax ci alquran ni lépp lu ngeen dépensé de yàlla dana leen ko wóotalal te mooy tënk ci kuy wërsëgal ni kazaka istigfaar mu ne istigfaar bokk na ci liy saw wërsëg ñu ni ko mu ni suñu borom wax ci alquran ni fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa taharruk mooy juróom benneel bi mooy yëngutu suñu borom mooy wax ci alquran famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi mooy tolloo ak fa iza qudiyati salaatu bi ma waxoon léegi fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah mooy yëngutu mu tasiri lakinnana li jahlina lam na'mali illa bima yut'ibuna min amali waaye suñu réer tax na bu mujj bii nii sonal képp la njàpp moo mën a wërsëg waaye juróom benn yëpp day saw wërsëg te sax na ci alquran kon ragal yàlla ak i njëriñam mu feeñ na foofu ci feeñ na ci biir qissa sayyidatuna Maryam من كفاية في سندرم دنيت لني كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب محراب باب مو رek kon day tekki jaw ji jaamu yàlla jaw ji jaamu yàlla rek dina rek xew yi ne mën la fay tasaaro jamu bu Isa bi muy nekk gone gu tuuti la tudd wax setal yaayam mu doon mu'jiza ci moom waaye nekk karaama yi ci leer seetaan loolu liñ ci jàng mooy yàlla du seetaan mukk ay jaamam yi amul ragal yàlla yi ko ragal ndax moo wax ne man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan mooy saa bu ragal yàlla dana defal maxraj te mooy lu dugg rek mu wutal la seen bunt boobu mën a jàll tey fokk na doy man laa wërsëgal fagoo wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra kon taqwa muy ragal yàlla sabab la wasiila la aw yoon la ci luy yokk wërsëg du maanaam di la indi ak jàpp dal di la indi wuñu njàqare ragal yàlla mooy yóbbal bi gën ci bu ab jullit di yóbbaloo ci dund bii muy dund ci dund àddina jëm ci borom loolu wax ci alxuraan wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa li ngeen yóbbalu waaye nag yóbbal bi gën ci yóbbal bi ngeen yóbbaloo de ci seen tukki bu àddina bii jëm alaat mooy ak taqwa ragal yàlla waaye danañ ci jàng it ci biir xista Isa danañ ci jànge woote diine yàlla
ni nit ci jamono bu ne di ci war a farlu woote ñu dimbali jëm di ko woote ci di ci woo nit ñi ci ñu jàppale dini waru jullit bu ne la loolu ñu ngi koy jàng ci ay dox ne falamma ahassa Isa minhumul kufra qaala man ansari ila Allah loolu dañ ciy dégg ni nit ki jamono bu ne nay sàkku ñu ko jàppale ci diine taxawal diine yàlla ci kaw suuf waaye tontu bi xawaajo ni tontu it muy man ansarullah misaal mu yéemale ci ak ngëm ak nangoo walanteeru ak joxe sa bakkan ci yoon yàlla te noonu ñu taxawee la suñu borom bëgg ci jullit yi ñu roy leen ndax digal nañ ci alquran yaa ayyuha alladina amanu kunu ansaaran lillah mu ngeen di dimbali yàlla kama qaala Iisa bnu Maryam lil hawaariyyiina man ansaari ila Allah qaala al hawaariyuuna man ansaarullah fa aamanat taa'ifatun min bani Israa'iil wa kafara taa'ifa kon suñu borom dana digal ñu def ni ànd ñoo misaal yooyu muy jàppale diine waaye gëm dëgg nag mooy tax nit ki di jóg di jéem a dimbali diine ngëm moo la ko mën a jox ngëm dëgg gëm ni diine ji dañ ko war di tasaare ci nit ñi dañoo war a attali joxe suñu bakkan sax ngir défendre ko loolu gëm moo koy def ci nit ki mooy tax nit mën a taxaw taxaw boobu ndax dimbali diine mooy dimbale ak mbaax ci kaw suuf mooy dëggal ak dëgg mooy jeexal lépp li ay caaxaan ak wu yàq ci kaw suuf te yàlla warlu na ni képp ku dimbale dine mu dimbale la ci xeet ndimbali bari bokk na boole bi mas dimbali dine suñu borom daal dimbale ñëpp gis benn mu tàggatal leen jaww ji mbaa mu may leen ci ñàngu nangu ak ay kusoofaat ak yu ni demee yoo xamante ni soo doon da koy dimbale ñiy jàppale diine di ko taxaw ci kaw suuf kon jullit bi war naa jéem a dëggal ak ngëmam war naa jéem fu mu toll di taxawal diine di woote jëm ci di ci walanteelu fab léppam dugal ko ci waaye loolu ngëm dëgg nag moo ko mën mooy nit ki yàlla ko suñu doon defal dañ ci jàng it ni nit dafa war di nattale ak dëgg fu mu toll dañ ci jàngee nit juyoo moom tabi'a la maanaam nattale doomu aadama moo baaxoo di wuute waaye nag wuute gi waa Tawreet wuute ak wuute gi chrétiens yi wuute ba indi ak tasaaroo ci suñ biir ñu xam ne suñ borom musal na xeetu yonente bi ci xeetu wuute ci biir nasb alquran moom mi ngi nii leer nañ suñ borom moo ko wattul bopp inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun yàlla moo ko wattu ba juyee mënta am ci jëmmi texte bi waaye nag wuute bi mi ngi amee ci diggéen wa ci biir diggéen wa fa la wuute bi amee waaye nag li jullit yi war a xëntewoo mooy bu mu leen yóbbu mukk ci tafarruq taqaliko boobu suñu borom di wax ixtilaaf tabi'a la wuute ci ay dégg loolu yàlla ko bind doomu aadama waaye nag xàjjalikoo gi suñu borom di bañ te la ko mën a andi mooy dégg lu nga dégg te am fu leer foo ko teg ci alxuraan ak sunna yonente bi keneen ni dégg na te teg ko fu leer ci alxuraan ak sunna yonente bi da ngay bàyyi lépp ci loxo yàlla te ànd ak moom te la ngeen dëppoo la ngeen jiyoon ngeen te ci seen tànk ba ñu te wax la ci dem bu ngeen defee daal dina la kon wuute ci ay déggin bokkut ak tàqalikoo gee su doon di wax ci alxuraan yi wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu tafarruq ak ixtilaaf bokkuñ loolu nit bari ci borom xam ne koy leer dañu na ngeen jàppandi ci buumu yàlla waaye bu leen tàqalikoo nag wala takunu kalladina tafarraqu wa ixtalafu min ba'di ma jaa'ahumul bayyinaat wa ulaa'ika lahum 'adaabun 'aziim
mu wax na ngeen jafandoo ci bu mu yàlla bu leen tàggale ko waxaat ni ci beneen aay nii na ngeen bu leen nekk nag di mel ni ñoo ñee leen jiitu woon nga xam dañoo tasaaroo juyoo ci ginnaaw bu leen ay firnde yu leer dikkale ñu day mbugal mu tar la ñu leen mbugal mu tar ñu leen defal am benn aaya bu wax ni kaana naasu ummatan waxida fa baasa allahu nabiyina mubashirin wa mundirin wa anzala maahum alkitaba bilhaq liyaxkuma bayna annaasi fima ixtalafu fihi wa ma ixtalafa fihi illa alladina utuuhu min baadi ma jaathum albayinatu baxi benn daal ni ñëpp benn xeet la ñu yàlla yebal yonente yi ñuy bégle waaye mu andil leen ab téere bu leer muy àtte ci dëgg ngir mu àtte nit ñi ci liñ doon wuti daal nag ginnaaw bu ñu indee téere boobu nag ginnaaw bu leen firnde yu leer dikkalee lañ doog a wuute boobu nag ndewte baax yéen bay na baax yu nag ku ñu wax Ibn Taymiya benn borom xam day wax ni borom xam bu ñu wax Ibn Taymiya day wax baax yu mooy mujaawazatul haddi mooy jéggi dayo nag benn muy jéggi dayo ci def lu ñu lay tere baa nga jéggi dayo ci bàyyi lu ñu la digal lu ci ne mën naa andi ak juyoo ci diggante nit ñi mooy li alquran digle boo ko lànkee baax yu la ndoo si fekk li alquran tere boo ko bëccee di ko def baax yu la ak ndoo si fekk kon li ëpp bu nit ñi jéemee nattalewaat di def ndigal yàlla yi la muy tere li di ko bàyyi réeroo genn gi mën naa bañ a am mën na woon pour ci xalaat waaye du andi nag ak tàqaliku ak i mbañante ba muy ak ci xol yi kon juyoo mbirum xel la waaye tafarruq xol moo koy def ak cër yàlla ci borom musal dafa nu ak dégg ak topp ak jëriñu kon loolu mooy li ñu doon jàngate ci xissa Isa ak Zakariya di ñaan suñu borom mu defal taw ndimbal ak tawfiq ba ñu mën a mottali li ñu defe ci xissa Anbiya yi ak ci leeral li ñu doon jàngale ci tawxiid ak fiq ak tasawuf jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu